أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سدد لساني نوّر جناني صفي أماني وزد برائي وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk jullit ñi seetaan mbokk taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu fa ngeen mën a nekk duñu seetaan di ñaan yàlla sunu borom yàlla na yàlla dolli jàmm ci réew mi yàlla na yàlla sàmm réew mi yàlla na yàlla aar réew mi mbokk yi ginnaaw sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi fas yéene liggéeyal sunu borom liggéeyal ko Cheikh Ahmadul Khadim ci waxtaane tey kenn ci góor yàlla yi nga xamante ni dañoo jeexal seen dund gépp ci diine waaye dañoo matal kóllëre gi nga xamante ni bii moom lañ fasoon ak sunu borom ba Alxuraan di wax ne rijaalun sadaqu ma ahadallahu alayhi góor yàlla yi nga xamante ni bii ñoo fasante kóllëre gi nga xamante ni bii ñoom lañ faroon ak seen borom ñoo ko matale mbokk yi góor yàlla yooyu ku ne xam na ni am nañu wàccuwaay bu rëy ci yàlla waaye am nañu wàccuwaay bu rëy ci nit ñi ba alxuraan wax ni innal lazina amanu wa amilu salihati sayaj'al lahum rahmanu wudda ñi gëm yàlla tey jëf-jëf ci yiw yàlla sunu borom dafay da leen defal wàccuwaay ci nit ñi waaye cofeel ci nit ñi mu mel ni góor yàlla tey gi ñuy waxtaane mu génn ci école Cheikh Ahmadou Bamba dafa bokk ci ñi nga xamante ni bii la kay waykat ba waxoon ni inna lillahi ibadan futana taraku dunya wa xaaful fitana yàlla de am na ci jaamam ñi ñoo xamante ni bii dañoo xelu li tax ñu xelu nag mooy dañoo bàyyi àdduna ngir ragal fitna mooy ngir rek bëgg àllaaxira ñoom nitu yàlla yooyu nazaru fiha fa lamma alimu annaha laysa li hayyin watina bañ seetloo àdduna xam ne àdduna amul kenn ku fi nekk sax di dund te dund alaaxira moo am solo jaaluha lujjatan wa taxazu saalihal ahmal fiha sufana ñu daal def àdduna moom mu doon géej rek waaye ñoom nag ñu jël seen jëf yu baax def ko mu doon gaal goo xamante ni bii moom la ñuy jéggee géej mbokk mi kon biir nitu yàlla yooyu tey ki ñuy waxtaane su ma neexee ni rajulun kaana zinatu dahrihi mooy góor yàlla goo xamante ni la taarub jamonoom la waaye wa uswatuhu waaye ba tey it nag manees naa wax ne mooy roy teefu jamonoom mbokk mi kon ma dajal la aw turam ma jël turam def ko ci saw nopp muy tur wu neex a dégg mooy a Cheikh Saliou Touré yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér moom moomu kay mooy ki nga xamante ni bii mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi dale ko Sëriñ Abdou Lahad ñoo daje woon wax ni Cees day barabu Sëriñ Tuubaa te ñoom day ba nu sakkanoon dina am ko fi féete nekkal fi Sëriñ Tuubaa ñu tànn Sëriñ Saliou Touré indi ko fii mu nekkal leen fi waaye mbokk yi moom waxtaane ko nga ñaay lu rëy lañ ciy amee ba ca njëkk mooy Sëriñ Musaa Ka daa waxoon ni ku taarixal waliyu mbaateeb aalim mbaa waaju baax ñu fay la diirub dundam te moom dundam gi macha allah am na njëriñ lool waaye ñetti baat im ci wax ku taarixal waliyu su ma ko waxee waliyu la waliyu jël seen cër su ma nee aalim la borom xam-xam yi jël seenub cër waaye su ma nee ko baax la nag àdduna sépp mën a jël seenub cër mu mel ni waxtaane ko lu am solo la ndax moom day leer na leen ku ko bëgg dana jariñu waaye ku ko war ginnaaw it nag ak tarxiis la te ak réccu rek moo cay mujj am kon mu mel ni ñuy faral di waxtaane nit ku baax ngir jamono mën koo roy faaw ñu tudd ko tudd fi mu feeñe tudd aw askanam waaye tudd nag fi mu jànge waaye tudd xam-xamam waaye tudd nag ab liggéeyam bu ko defee mbokk yi kilifa gi ñuy waxtaane yàlla sunu borom daf ko tànnal askan wu baax muy wan askan muy askanu Mbakol askanu Mbakol la ko sunu borom tànnal mu feeñ ci
1934 ca Mbakol ga ma wax waaye kër maa Jóob Touré mu mel ni bala maa sori askan wu baax am na la ma ci junjoon lu bari ndax ku ne xam na ni nit su amee ay waajur yu baax dana ko yomb lool ndax gis nga yonent yàlla Xodar ak Muusa ba leen di yàlla sunu borom di wax ñaari xale yooyu du seen jëf ñoom waaye seeni waajur yu baax a taxoon waaye nga gis nag ni nit it bu ay waajuram baaxe ak baax rek la ñuy séntu ci moom sayyidatuna Mariama wax naa ko ba tàyyi maa kaana abuki ibra asooyin wa maa kaanat ummuki baghiya yàlla Alxuraan waxoon dañ koy yedd dañ ko yow de sa ñaari waajur ya nekkuñu woon ñuy def lu ñaaw waaye nga gis it na nit ndax askan wu baax am solo mooy nit kat bu fi ay waajuram nekkee xëy na nekkin wa rafetutoon nit ñi duñ séntu ñëw ci ñoom lu baax gis nga yonte yàlla noox innaka intazarhum yudillu ibadaka wala yudillu illa fajiran kafara moom yéeféeri daal bis boo leen fa bàyyee dañuy réeral sa jaabi te duñ fi jurul ay kàccoor ndax ñoom dañuy jàpp ne kàccoor rek lay jur mbokk yi moo tax ma ni la moom yàlla sunu borom daf koo tanal moom Serigne Saliou Touré askan wu baax muy Mbakol nag liy tegtal seenu mbaax ña fa nekk ñëpp ak sant ya ñu sant dala ko ci Touré Jaxate ba ci xumma yooyu yëpp ba ci jatara sant yu màgg yooyu yëpp li tegtale seenu mbaax mooy ay niti diini lañu woon ay niti alquran lañu woon waaye ay góor lañu woon yu set wicc li koy tegtale mooy sunu yaakaar a Cheikh Ahmadou Bamba moo wax ni bi mu jógee ci géej gi sunu boroom daf ko dëkk ci góor yàlla yi waaye na dem ci néeg boo xamante ni bi boroom kàng fóore lay doon di góor su set wecc dunde aw jaqam mus sa lekk moyal buur musu ko yilif mus ta yilif nga jël fa waaye kon loolo ba mu ko yebalee jox maam Cerno Mbakol la amee woon loolu tegtale bu ñu leen Serigne Saliou Touré Mbakol la feeñe kër maa Jóob Touré loola doon wàccuwaay bu rëy waaye borom xam-xam nee nañ iza aradallahu amran hayyi loolu asbaab yàlla saa yu namee dara rek faaw mu wutal ko ay sabab mbokk yi moom Serigne bi waajuram mu góor mu ngi tudd Cheikh Ahmadou Dame Koumba Touré Modou Koumba Touré moomu mooy waajuram mu góor waaye waajur wu jigéen mu nag tudd Soxna Anta Xumma kon gis nga sant yi ma la waxoon ci askan wu baax yi dellusiwaat nañ ci moom waaye yàlla sunu borom defal leen tawféex ju rëy ji mooy baraana koy dégg ci yoon wi ñu di ko dégg amaana waajuram mu góor moo demoon jaanteeg Serigne Touba waaye Serigne Saliou Touré yàlla sunu borom defal na ko tawféex ñaari waajuram yépp ku ci ne da ngaa jaayante woon ak Serigne Touba loolu nag ay histoire ak xissa yu sax yu fi nekk mag ñu bàyyil ñu ko fi mu ngi fi danaa ci joxe ay tegtal yu wóor a wóor bi ci njëkk ku ne xam na ni sunu maam ji ñuy wax Cheikh Ahmadou Dame Koumba Touré moom ku fekk Serigne Touba la te liggéeyal ko lool mu dem ba jamono di ko nettali ba mu jaayanteeg Serigne Touba liggéey bi bokk ci lii wane ab liggéeyam mooy wax nañ ni Serigne bi mos naa toog bis di waxtaan ci yàlla ak yonent bi di leen waar wax ja la muy yéeme moom dafa daan ab jël mooy mu waajuru Serigne Saliou Touré daal di wax sëñ bu mag bi ni ko neel yàlla soxlaalu ma ko dara waxi ma jóob la waaye Serigne ba mu ne teg daa jug ni ko yàlla day ameelu leen dara ndax bi mu leen bindee man mii la leen booleel loolu muy wane jaayanteeg gu mu jaayanteeg Serigne bi waaye wax nañu itam amoon na diggante mook maam Cheikh Ibra Fall te nga gis Serigne bi ni mu fonke Cheikh Ibra wax nañu ni moom Serigne bi moom waajuram bi dafa musoon a jóg dem ziyaara ji maam Cheikh Ibra Fall bi mu ko ziyaara ji wax nañu Cheikh Ibra du doyal ci Serigne Touba mu daal di jël ñetti téeméer ak fukk ak ñett ci dërëm ngurdu jox ko waajur Serigne Saliou Touré mooy Serigne Ahmadou Dame Koumba Touré bi mu ko joxee bi mu ñibbisee mu wax ko Serigne Bay Jaxate Serigne Bay Jaxate ni ko Cheikh Ibra du def dara ci neen dafa gis ci yow cërub yàlla gis ci yow cërub Serigne Touba boo xamante ni bi daal loolu rek laa xam ne addiyam ji boo ko jëfandikoo soo moytul cër ba ci moom lay dem te loolu rek di tegtal Serigne Saliou Touré waaye ndeysaan mu daal di koy delloo wax nañu keroog mu koy delloo da ko koo sànni waaye
ba Cheikh Ibra xam ni ko xanaa Mbay Jaxate fa jaar loolu lépp mbokk yi bu ma la ko indilee mooy dama lay wanal ni la rek ne moom sëriñ bi ndeysaan ay waajuram dañoo liggéeyal sëriñ Tuubaa ba ci waajuram bu jigéen wi mag ñi wax nañu ni dafa nekkoon koo xamante ni bii dafa jaayantewoon ak sëriñ Tuubaa nekk ci këram muy ku ñu wax Cheikh Mouhamadul Lamine Cheikh Mouhamadul Lamine moom mu jaayantewoon ak sëriñ Tuubaa jox ko boppam nekkoon ci kër bi jege woon sëriñ bi lool ba wax nañu ni am na leer gu feeñ ci moom boo xamante ni bii ba ñu ñëwee di ko wax si booba fas la nit ñi tukkee te ay fan lay def bañ ñëwee di wax si Cheikh Mouhamadul Lamine moomu dañoo fekk mu wàccub liggéey nga xamante ni bii bi mag ñu toogee ba sëriñ bi ubbi bis ba del siwaat ñu jox ko aw tur bi sëriñ bi ñëwee dafa wax ne nañ ko tuddee soxna Mariama Kunta muy bokk ak sëriñ Fàllu ndey ak baay kon kooku mooy soxna Anta Xumba kon gis nga ni muy liggéeyal sëriñ bi sëriñ Tuubaa it téye ko ci biir kër gi diir bu yàgg ba ummahatul muridina yi nga xamante ni bii ñoom la sëriñ bi yabaloon ñu dem ngaabu moom ca la nekkoon waaye ku ne xam na ni dañuy wax ci jamono jëpp dañuy wax ni sëriñ Saliou Touré ku bokk ak sëriñ Saliou sa nijaay la li ko dalee ci soxna Waalo sëriñ Moustapha Salih ba ci soxna Muumi li ko waral mooy dafa dem ci kër sëriñ Abdourahmane Jaxate dañ fa liggéey ba yàlla wërsëgale ko soxna Mati Jaxate mu dem kër sëriñ Saliou liggéey ba am fa ñooñu ma wax yàlla na yàlla guddal seen fan ñoom ñëpp te wéral leen waaye kon loolu nekk lu sax lu rëy a rëy ba Amadou Koumba Touré rek moo ko ci doy mu féetale ko ba macha allah sunu jàmbaar ji nga xamante ni bii moom la ñu yàlla indil fii ci Thiès daal di ciy feeñe kon mbokk yi wax naa la taarix fi mu feeñee waaye junj naa la ci lu doy jàpp waxtaan yi nag li tax ñu di ko def dañoo toll ci at moo xamante ne bii mooy ñeent fukkeelu at ndax Serigne Saliou Touré mu ngi fi ñëwoon ci 1980 yàlla dogal ñu indi ko fi ci ndigalu Serigne Touba ndigalu Cheikh Abdoul Ahad kon wax naa fi mu feeñee waaye wax naa waajuram yi wàcc waaye ñu am ci Serigne Touba te baraana ko ñu sukkal ak raamal yaakaar naa moom rek baayam rek moo demoon jaayante woon ak Serigne Touba bu ko defee nag foofu mu feeñee ci Mbakol foofu la dalee di jàng alquran ba yegg ci sourate Saafaati wax nañ ni fa nabaznaahu bil araa'i wa huwa saqiim foofu la yemoon ci alquran waaye yàlla def nag Serigne Saliou Mbacké turandoom daal di koy jël nag yóbbu ko njaareem ka Serigne Touba di wax ni raamu masiri ila Jurbel la daal la sasin law ayanoo maa fi sayri maa raamu Jurbel goog nga xamante ni bii fa la Cheikh Ahmadou Bamba fa la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane woon fukki fan ak juróom Serigne Saliou Touré nekk fa waaye nekk fa ba mottali ab njàngum alxuraanam ba bind alxuraan bokk ci teel koo wattu lool waaye ba teel a géeju ci xam-xam lool teel a jàng nga xamante ni bii am njàngam sax kéemtaan da ciy feeñ ndax alxuraan ji ba nga ko mottalee ci Serigne Mor Mbay Siise waaye jóge fa dem jàng ulumul islamiya jàng ulumul arabiya ci Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana te ku ne xam na ni kooku taxawoon nag Serigne bi la waaye jóge fa dem ci Serigne Mod dem jàng fa lu mel ni fununul adabiya ak diini yaak aqaliya lu mel ni tasawuf jàng fa ulumul quran naxoog balaax ak mantiq ak arut ba géeju ba nekk koo xamante ni bii ko ràññ ko loon la ci xam-xam te loolu yaakaar naa incha allah dana feeñ ci ab jataayam mbokk yi kon kooku di Serigne Saliou Touré mu mel ni nag xam-xamam boobu nga xamante ni bii moo feeñ ci moom koo doon waxtaan moo xam-xamam da nga fekk mu nekk ñaari taxawaay yu ci am mooy lim def ci xam-xam bari na lool baraana luñ ko mën a dajaleel ci mbindam mooy ay maqaalaat yu mu bind wala ay fataawi yu mu def fatawaa yu mu def ci diine wala ay leeral yoo xamante ni bii def na ko waaye loolu lépp nga xamante ni bii ak jataay yam daan tooge ak waxtaan yam daan def xew diine yi daan am nga xamante ni bii bu taxawee ci lisaanul arab lay wax loo xamante ni bii ku fa mus a nekk rek loolu dana la wedam loo waaye bu dee ci ubbee yam daan def ak tontu yi da ngay fekk ndeysaan mu def ci lu baree bari Serigne Saliou Touré defal na yoonu murit loo xamante ni bii war na ñëpp sant ko ci te Serigne Abdou Khadre moo diggee woon lool téere bi gis ngeen di mu tudd risalatul fiqhiya fii raddi ala man munkari taqbilil yaddi lii ab tontu la bu jëm ci koo xamante ni bii
dafa waxoon sujjóot gi murit yi sujjóot dafa am nu mu ko melaloon waaye Sëriñ Saliou Touré tontu ko ci xam-xam tontu bu am solo loolu di feeñal xam-xamam ta'addud zawjaat defoon na ci lu am solo waaye lu baree bari murid saadix defoon na ko ci al iraaratu defoon na ci lu baree bari waaye loolu lépp di wane rek xam-xamam waaye sunu borom mayoon ko it koo xamante ni bii ni ma ko waxee bi mu nekkee njaareem di jàng ba njàngam lépp mat yàlla dogal mu ànd ak sëriñam ba ñëw fii ci got jege ñu lool nekk ca daara ja yore ko sëriñ Saalihu waaye di jàngale ba ci njëlbéenu xilaaf ak sëriñ Abdou Lahad 1980 sëriñ Abdou Lahad daa di wax ni Cees kat jumaa ja wala jàkkay sëriñ Tuubaa ji fi doon liggéey dafa mat mënta ñàkk yilimaan ñu tànn ko indi ko fii mu nekk imaamul muridin jiite yoonu murid fii ci Cees waaye kon mbokk yi ma delsi ci sëriñ Saliou Touré alaaka bi mu amoon nag nitu diine yi nekkoon ci réew mi nga xamante ni bii Cees gi nga xamante ni bii ci lañ ko tànn indi ko fi Cees day Carrefour ci Sénégal waaye di Carrefour ci ahlu tasawuf mooy mboolem tariqu suuf yi rek am nañ baas Cees nga xool ni Tiwaawan Xaadiriya Ñaseen ak Laayeen ñoom ñëpp ñu ngi ci biir Cees te am fi lu wér a wér Pire jege ñu lool Njaasaan jege ñu lool nga dem fii kër moom Alaaji ñoo ñëpp di kërug xam-xam waaye di kërug diine kon ki fi war a ñëw nekkal fi Sëriñ Tuubaa day nekk koo xamante ni bii wilaayam da koy mate waaye xam-xam yëpp daf koy mate nga xamante ni bii moom bokk na ci la feeñ ci liggéeyam mën naa wax ni hamzatu waslin la ci digganteem ak nitu yàlla yi waaye diggante toroxu suufiye yi moom Sëriñ Saliou Touré ci Sénégal hamzatul wasil la ci ndax jokk na ci jokkalu bu rëy rëy mu mel ni loolu feeñ ci liggéey bi mu liggéey nga xamante ni bii xam-xamam boobu mu tudd ni mu ko amee noonu la amoon relation mboolem nitu diine yi mu ànd ak ñoom ku ne xam na digganteem ak moom ak Cheikh Abdou Aziz Sy Dabakh mooy maam Abdou ku ko fonkoon la ñu seq lu baree bari muy dem Touba jamono Sëñ Abdou Lahad ba ca jamono Sëñ Saliou yëgal ko mu dem dox lépp ba mu rafet loola way na ko sax te loolu day feeñal seen diggante waaye feeñalaale nag xam-xam boo xamante ni bii sunu borom jox na ko waaye ak mën a waayam da ciy feeñ waxoon na Abdou Aziz bayit yu daw yaram ba mu koy way ba mu yàgg mu ne ko xaddamta tariqal qutbi min bayti hashimin wa agni abal abasi man saada bil wirdi yow day sëñ Abdou Aziz Sy yow de liggéeyal nga yoonu xutba bu mooy tariqa Cheikh Ahmad Tidiane ibnu Abbas moomu Abul Abbas liggéeyal nga ko ci tarixam bi loo xamante ni bii muy borom werdi wi liggéeyal nga ko liggéey bu kawe waxoon na ko it ni ko taxammalta aba al xilaafata saabiran fa nim mustareexan xar salimtun min al maydi yow day gàddu nga ci xilaafa gi coono bu rëy rëy kon nag boo fi nekkee ba sug dund jeex demal nga nelaw yu neex te noppalu mbokk yi noonu mu ko amee diggante moom ak Tiwaawan te ku ne xam na ni loolu cëru Sëriñ Tuubaa la woon noonu la meloon ak waa ahlu Laayeen gépp waxoon na ba Abdoulaye Thiaw Laay ni ko amin mublixin anni salaaman mubashira ila Cheikh Abdullahi ani muzaffara waaye maa ngi jotali ab nuyoo mbégte bu rëy rëy ci kan mooy nitu yàlla bii nga xamante ni bii ki ma ci jublu mooy ki tuufu te nee na mooy Sëriñ Abdoulaye Thiaw Laay xafidu imaamil awliya ay muassasi tariqati ahli Laayeen nahjan munawwara mooy nee na muy sëtub wàllu yàlla bi nga xamante ni bii moo sos ahlu Laayeen mbokk yi ñaar feeñ xam-xam bi ma wax ni Sëñ Saliou Touré ndax moom daana wax ni néew ma de maa fera waaye kenn rëwuma loolu bokk na ci ay waxam te ñi mën cee teg baaraam mu wax ko mu siiw lool nga dem Pire nag mu mel ni Sëriñ Moustapha Cissé amaan nag moom diggante te loolu lépp nag këru xam-xam di ci feeñ ak diggante turuqu suufi yi waxoon na way wum ko wayoon wax ca waya wala taxsibanna ana raqzil xubur li tarxay bi dayfin bada min fujur te loolu la cay feeñ rek mooy la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir fal yukrim dayfahu ku gëm yàlla gëm bis pénc na nga teral sa gan moom moomu nag sëñ Moustapha Sy gane si ko waaye sëñ bi yemul ca nganale ko rek waaye dafa jël sax xalimaam dugal ko ci biir ngan nga daan ni yëgal ni sax nag teeru gan
ba mel ni kuy fecc nee na loolu du dugg ci ak kàccoor daal ni kii ma koy defal kii nga xamante ni bii moom laay way huwal Mustafa man tawallal umur bu'ida abihi wa faada bil xuyur wa faadal xuyur waaye mooy Mustafa mi nga xamante ni bii ndeysaan moo taxaw ginnaaw ak baayam te nga xamante ni bii dafa dolliku ci mboolem ak yiw loola feeñ digganteem ak këru diine yëpp ba ci Cheikh Seydi Oustaz Seydi Lamine Niass ca Kawlax loolu nga gis diggante yoonu murit feeñ ak diggante ñaseen moom it ndeysaan jaaroon fii sëriñ bi ganale ko ganale gu rëy rëy mu jëm Saint-Louis mu doon bind waaye sëriñ bi lam ko waxoon feeñal xam-xam waaye feeñal diggante ànd bu rafet bi l'islam war a ànd xas dëggam ko mu tàmbalee ci xos min sadiqika baaxatal azwaani yasdu bi fadlika tiital malawaani li daal pot de fleur way la rek mu jóge ci koo xamante ni bii ab soppe la waaye ni ko yow xale mi yu abir daiman an kawnikum batalan yu qaayimu katal toxyaani sama xalima faaw rek mu wax ci yow ndax ni nga jógee nekk jàmbaar yoo xamante ni bii da ngay taxawal diine waaye bokk na ci lam ko wax ca xas dëgga li tax may wax ci yow dafata an cheikh al qadimil Mustafa fa jazaka allahu zawul ihsaani fa jazakal ihsaanu zul ihsaani bil ihsaani li tax ma lay way mooy da ngaa défendre da ngaa liggéeyal sama sëriñ ba Cheikh Ahmadou Bamba moo tax yàlla na yàlla fay gën gi fay mbokk yi loolu xasida gu gudd la waaye dañ ciy indi rek ba ci moom Serigne Saliou Touré noonu la ko yàlla maye woon moom relancé mboolem autorité bu nekk ci Thiès nekk ci Sénégal reconnaître nga xam ko waaye jox nga ko war ma ju rëy rëy mu mel ni ñoom ñëpp daana ñëw ci moom di sàkko ci moom lu rëy rëy lu mel ni ay poste mbaa bëgg ko defal dara waaye loolu lépp mu nekk luñ mën a nettali ay xisa yu bari waaye ñu junj ko rek ñu xam ko waaye loolu lépp nag moom mu daal di ko fay bàyyi daal di dégmal boromam loolu lu am solo la waaye mbokk yi li ma wax ci sëriñ bi dama doon feeñ rek taarixu feeñam waaye ma ñëw nag wax ci moom wax yoo xamante ni bii lu am solo la damay faral di wax ne Serigne Saliou Touré moom day waxuma ab jullit waxuma ab taalibe rek waaye mboolem sëriñ si ci réew mi wares na ko mën a roy ci lu bari mu mel ni bokk na ci liñ ko mën a royee muy def lu jafe-jafe te boo koy seetlu ci kër sëriñ du fa am mooy moom rek ngay xam ci kilifa goo xamante ni bii njëlu këram ak njëlu daara ji benn la daa waxoon ni ñii dama jox seen doom ngir yàlla rus naa di lekk ci sama kër gi ay ginaar di leen bàyyi ñuy lekk ceebu keccax loolu doon loo xamante ni bii ku ne war nga koo mën a roye ñaar bi it mooy kilifa goo xamante ni bii ak woyefam yegg na ci ak nekk ci li mu war a nekk yegg na ci mooy koo xamante ni bii néegam ab rido sax amu fa léeg-léeg nga gis kilifa goo xam ne dañ naan naqaree gis waaye moom boo duggee ci këram rek da nga jàkkaarloog néegam ba lu mu wax mu ne rido lu muy doyee mu daal ni sutura mu ne man defuma bañuma kenn ku ma bett loolu nekk loo xamante ni bii lu rëy rëy la waaye gis nga yooyu yëpp doon misaal moo xamante ni bii sunu borom may na ko waaye mu nekk koo xamante ni bii loolu lépp daana ko def waaye mu nekk koo xamante ni bii it nag yàlla sunu borom xam-xam bi mu ko may da koo def kon ginnaaw bi ma waxee njàng mi mu jàng ak fi mu jaar ci diine yëpp yàlla sunu borom def mu ñëw fii ci Thiès ci 1980 baren ji ñu toog di waxtaan ak yéen yàlla sunu borom def mu mat 40 ans mboolem foo jaar ci réew mi rek jaar ko ci këru diine yi ñu seedeel la Cheikh Saliou Touré seede bu rafet a rafet kon gis nga moom man mii di wax moom waxoon loo xamante ni bii waxu ko kenn man la ko wax ñoo ñëw di ko ziyaare ja ma yor kaddu ga wax ko ni ko dëkk bii ñu nekk di Thiès day ku fi liggéeyal Sëñ Tuubaa war naa ñëw di la séeral liggéey booba ndax yow lu jëm ci Sëñ Tuubaa te jaarul fii ci yow ci Thiès dafay mel ni rek lettre bu amul timbre mbaa bu amul adresse mu wax ma ni ma dinaa la dimbali de yow ni ma képp koo fi gis ñuy wax ni moo nekkal Sëñ Tuubaa ci barab nee na ñooñu de waa dëkk ba ñoo ko def ki fi nekkal Sëñ Tuubaa nangul leen ko waaye man mii rek maay koo xamante ni bii njabootug sëriñ bi ñoo daje tànn ma indi ma fii daana wax ni yéen Thiès tànnu leen ma Sëñ Tuubaa moo ma tànn moo tax ma rafet njort ci sama bopp kon loolu doon loo xamante ni bii lu rëy la moom sëriñ bi mu nekk ko fii ci Thiès waaye bokk ci it nag lu rëy rëy luñ mot a wax mooy moom Serigne Saliou Touré mooy kilifa goo xamante ni bii ci jamono mooy wax gis gi mu gis Serigne Touba te loolu yombut ku ko waxaat ci jotaay ñu xool la ndax
ku ne xam na ni rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñi ñi lim ñi ñooy ay saxaabaam dañuy wax ni ku mës a gis yonte bi donte benn yoon la te ànd ngëm dañuy limaal saxaaba yi. Sëriñ Tuubaa nag gisoon ko ci diggante 1853 ba 1927 bi mu làqoo diggante boobu rek gisoon ko fi kéemtaan gu rëy rëy la rawatina nag koo xamante ni bii da koy gis ci baatin. ma teg sama baaraam ci nettali nii gis na ko sëriñ bi te loolu nekk lu doy waar benn bi nag bu xar baaxe la ndax daa wax ni dafa nekk fii ci got sëriñ bi dikkal ko jox ko kaamil alxuraan boo xamante ni dañu ko kaamil bii moom laa yoroon ca Gabon moom laa doon jàng. nee na bi ñu xëyee ba tisbaar jot Serigne Saliou Mbacke ñëw fa ànd ak tàngoor mu métti nee na bi ñu jullee tisbaar ba noppi Serigne Saliou Mbacke woo ko génne ab kaamil ni ko kaamil bii moom la Serigne Touba yoroon ba mu nekkee Gabon. Sëñ Abdou Lahat nag moo ma woo ni ma kaamil bii kenn yeyoo ko ku dul yow dañ ko doon jàng nag ba xat mu des ci te yow mi yaa ko war a xat mu loolu doon lu rëy rëy te nee na loolu da koo gis mu xëy sëñ Saliou ñëw indi kaamil boobu nee na bi mu ñëwee jàng ko sëñ Saliou talal loxoom di wax amiin loolu nag kéemtaan gu rëy rëy feeñ na ci waaye nee na bi mu noppee mu ne sëñ Saalix yow mi de yaay sëñ Touba waaye nag man de sëñ Touba kaamil ba ma wonoon dafa mel ni fegg wu njëkk wa mooy Faatiha fi mu tàmbalee dafa mel ni dafa xaroon moom sëñ bi moo ko bindaatal ci loxol boppam nee na sëñ Saliou ni mu ubbi gis loolu mu nekkee noona mu ne sëñ Saliou yow mi daal da nga maa waroon teel a wax ni yow mi yowee sëñ Touba te loola moom mi ñuy wax loola doomi sëñ Touba yi ne fi ñu koy xatmu loo kaamilu sëñ Touba loolu wane na ni sunu borom may na ko cër bu rëy rëy waaye bi ci desit wax na ni nekk na di jàng alxuraan wala xasida nee na ba rasulullah sallallahu alayhi wa sallam toog nii sëñ Touba toog nii ñu di ko ree loolu lépp jaayante goo xamante ni bii daf koo jaayante digganteem ak sëñ bi wax na fii ni toog na di jàng xasida ak jës bu nee na ba yëg ni sax moom mi toogatul ci kaw suuf loolu lépp muy cër boo xamante ni bii sunu borom daf ko koo defal waaye bokk ci dikkal gi ko sëñ Touba dikkal wax na ci lu rëy rëy nee na bi mu ko njëkkee def dafa yeew boppam ndax nee na booba dafa am ko mu yoroon di ko tarbiya di ko jàngal kooko ñëw ni ko damaa gis sëñ Touba nee na moom nag mu yeew boppam di dóor boppam ni faaw mu gis sëñ Touba ba nee na bi mu ko defee takk boppam ci tànku lal bi nee sëñ Touba ñëw jàpp ci buum gi daal di koy tekki loolu gis sëñ Touba te jamono bi mu fi nekk yombut waaye rawatina jamono yi nga xamante ni bii ci la ñu nekk waaye bokk ci gis googu mu gis sëñ bi it nag wax na ni sëñ bi dëkkal na ko bis ci néegam bii mu ne yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér daal di koy wan ay sëriñ yu bari ay kilifa ni ko ñii daal bul ma ci royal kenn ndax ñoom ñëpp daal wàcc nañu yoon wa loolu nag ay waxam la doon loo xamante ni bii man mi koy nettali su ma neppoo mën naa teg ay kaset ñëpp di ko dégg loolu mu doon lu rëy rëy waaye nit ñi sax daan nañ gis sëriñ Touba ci moom moo nettali wax ni benn yawma Ashura benn nitu yàlla gu mag a mag di ab xaadar nee na nitu yàlla la bokk ci nitu yàlla yu nëbbu yi la wax moom sëriñ bi nee na moo ñëw fekk ko ci jàkka ji ndax nee na sëriñ boobu dafa toog tam xarit jot amut ab reer fu ne mu dem fa amul reer nee na moom sëriñ boobu sëriñ Touba feeñu ko ni ko demal ci Saalix Touré innahu muridun saadiqun demal ci sëñ Saalix Touré boo fa demee da nga amub reer ndax moom ab murid saadiq la nee na mu ñëw nettali ko sëñ bi nee na ko man de yow di nga amub reer nee na mu jox ko mu dem waaye nee na kilifa googu Serigne Touba feeñuwaat ko ni ko lu ma la waxoon moom de boo demee ci moom da nga amub reer loolu mu nekk kéemtaan gu rëy rëy waaye bokk ci kéemtaan gu rëy rëy mooy li mu defal sëñ Touba sëñ Touba sant ko wax na ni sëñ bi feeñu na ko taf ko ci boppam waaye junj ko ni ko sama ëllëer bii nga xamante ni moom laa doon bàyyi rasulullah sallallahu alayhi wasallam damaa bëgg nga simpi ko fa mu nekk liggéeyal ma ci Saliou Touré kon nag dafa mel ni mbokk yi li ñuy wax avant première moom la woon ñu ngi jub nag 9 weeru koor mooy juróom-ñeenti fan ci weeru koor muy dëkkuk Serigne Saliou Touré ci Thiès nga xam ni jamono yooyu man mi di wax su fekkoon tamit damaa nekk mag damay bokk ci ñaay way la sahaaba yi doon wayal rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba mu demee madinatu munawwara tala al badru alayna min shanin yaati wada wajaba shukur alayna ma daa lillahi da kon nag mbokk yi su ma fekkoon 80 ma dëgër bu Serigne Saliou Touré ñëwee dinaa ko wayal lool kon nag yàlla na fi yàgg lool te wér incha allah xam naa waxtaan wi maa ngi jégalu képp ku ko dégg rek
xam ne damaa bëgg lu ñëpp jot te it nag rasulullah sallallahu alayhi wasallam sax ña ko fekkee woon ñoo fexe ba bàyyi luñ ci moom luñ mën a jàpp Sëriñ Tuubaa mag ña ko fekkee woon ñoo def ful la ba bàyyi luñ ci luñ mën a xam ci moom ñun ñi fi nekk nag nekk feek moom lu ñu doon ay ndaw war nañoo jéem nag bàyyil suñuy sit ak suñuy doom loo xamante ni bi des na ko xamee sëriñ bi yàlla na nu yàlla defal dégg ak topp Sëriñ Saliou Touré yàgg fi loolu téwér mel ni moom jafe na te loola moo wax ni man de bu ma doon ku may xam waa kër Sëriñ Tuubaa ñoo may xam te ñoom nekkatuñ ci kaw suuf kon kenn du ma xam wax nañu sëñ Muntaxa mii xalifa général des Mourides ñëw na fii fekk sëñ Abdou Khadr kër sëñ Moustapha Bassirou Thiès ni ko yoonu Mouride de buñ amoon ku mel ni Saliou Touré buñ ci amoon ñu bari ne sëñ Abdou Khadr dañ ko Saliou Touré kenn la loolu nag mu doon waxtaan yoo xamante ne bii macha allah ñun ñëpp ñoo koy xamandoo waaye nag lii nu bàyyi ko fi mu doon loo xamante ne bii lu ci jub ndimbalu suñu borom la lu ci dëng ñun la waaye sëriñ bi weesu na lool asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu kon nag ñu ngi leen di jégluwaat bu baax a baax xam naa rek sëñ Saliou Touré ngoog ñu barkeeloo ko ci ñaar fukki fan ñu barkeeloo ko ci 40e anniversaire yi mu ñëwee woon fii ci Thiès waaye mu nekk nag juróom-ñeenti fan ci weeru koor waaye ñu ñaanal ñëpp ñaanal njabootam gu baax gii fi nekk dala ko Serigne Cheikh Amadou Bamba Touré ak mboolem ay raxam yàlla na sunu borom defal leen ak ndëgër laay waaye may leen mboolem fu seen waajur yi teg tànkam yàlla sunu borom kàttanal leen bañ teg ko fa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.